UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. Guinée Bissau la mu yendoo démb ci ay rëng-rëng daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy ubbeeko di ci àddu sunu naataango yi di enquête xëy du ñu xamal ne ki nga xam ne kon moom di njiitu réewum Guinée Bissau daanaka démb day yendoowul jàmm Le Soleil yéenekaay dëggal ko di ñu xamal ne kay ay soldat ñoom ñoo doon soqi ay bal ci seen kaw ginnaaw jaje boo xam ne kon doon ko amal doon ab ndaje boo xam ne kon ay jëwrinam la doon daje yéenekaay bii di enquête di ko dëggal di ñu xamal ne kay soqante bal yi yàgg na daanaka juróomi waxtu yu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di député ñi di ministre yi ak njiitu réew ma ñoom nag tëju woon nañu ñu ne di takk der yi di soqante ay bal yéenekaay bi di ñu xamal nag ne talaata bu tàng jër moom la ñu nemmeeku foofee xam kon moom moo di palais gouvernement bu mi nga moom moo di réewum Guinée Bissau yéenekaay bi di ñu xamal nag ne foofee daanaka boo koy xool makkaan ministère yu bëri foofee la ñu nekk waaye itam li nga xam ne kon moom moo di capitale ba Bissau daanaka fa jege aéroport ba soqante bale métti woon na lool jamono ju ab conseil des ministres boo xam ne kon daan ko fa doon amal yéenekaay bi di ñu xamal ne ba ca ngoon la kii di Umaru Sissoco Embalo mi nga xam ne kon mooy njiitu réewum Guinée Bissau doogu génn wax ak askanu di leen xamal ne mbir mi lépp dal amaan na CEDEAO yéenekaay bi Le Soleil diñu xamal ne ñoom ak Union africaine ak Nations Unies ñoom ñëpp ñaawlu nañu li nga xam ne kon moom la Guinée Bissau yendoo ni ki démb takk der yi bëggoon a teg loxo nguur ga yéenekaay bi di enquête diñu xamal ne kay daanaka Umaru Sissoco Embalo dafa rëcc ñi nga xam ne kon ñoom ñu takk der yi yéenekaay bi diñu fàttali ne ginnaaw Mali Guinée Conakry ak Burkina Faso daanaka Guinée Bissau duggoon na ci ndëgg sërëx gu daanaka doon woon xam fu ñu koy nettali Umaru Sissoco Embalo yéenekaay bi di Vox Populi dina xamal ne rëcc na ab coup d'état boo xam ne kon naroon noonu ko def su naataango dina xamal ne nguur ga lan bëggoon a foqate ci kaw moom jiitu réewum Guinée Bissau yéenekaay bi dina xamal ne jëf la joo xam ne kon dañu ko waajal ko togg ko ba mu ñor xom laata nag ñuy def li nga xam ne kon moom moo jëf ji ci kawam Umaru Sissoco Embalo moo xam ne lu mel ne nag dafa am dogal yoo xam ne ko da koo jëloon ngir xeex ak ñi nga xam ne kon ñooy jaaykatu ñoll yi waaye tam lu jëm ci wàllu ko guerre gi nga xam ne dañ ko faa nemmeeku loole la bëgg a faxase bi réew ma Sissoco Embalo mi njiitu réew ma xam le rek ne ginnaaw li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko putsch boobu doon rek a teg ter yoo nga xam ne kon bëggoon nañu teg loxo nguur ga yéenekaay bi di Tribune dina xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon faatu nañu ca am na ci ñu ca gaañu lim bu takko yéenekaay bi di ñu xam le nag njiitu réew moo xam ne lu mel joxewul ab lim ñaata ca faatu xamaguñ ko bés bi le jour ba tey ma nga ca dinu xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di Umaru Sissoco Embalo moytu na coup d'état bi nga xam ne kon moom la ñu ko bëggoon a def yéenekaay yu bëri itam del si nañu ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal Burkina Faso bi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal ginnaaw timis yéenekaay bi diñu xamal ne kay jongante la boo xam ne kon Sénégal ñu ngi koy waajal seen diggante ak ñi nga xam ne kon ñoo di réewum Burkina Faso ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu yéenekaay bi ba tey diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñu bëri ña nga cay bàyyi xel jongante bokk moomel yi nga xam ne moom la ñu weesu yéenekaay yu bëri ba tey ña nga ca diñu xamal nag ne ginnaaw jongante résultat yi nga xam ne kon moom moo ca génne kii di njiiti réew président Macky Sall moom nag fi mu toll nii de ma ngay waajal ab remaniement yéenekaay bi diñu xamal ne àllarbay tey ji ñaari ndaje la woote conseil des ministres ngir waxtaan yéenekaay bi di igfm.sn nekk internet bi ñu koy nettali ne na koy conseil des ministres bu gën a gàtt lool ndax daanaka boo koy xool ci fàttali àllarba ba ñu génn la waxoon ministre yi mboolem kenn koo xam ne kon yaa ngi ci gouvernement waajal say dossier ndax dañuy waajal remaniement yéenekaay bi diñu fàttali ne tey ji kay dafa ñëw di leen soññee ko fàttaliwaat donc ngir ñu waajal seen bopp yéenekaay bi xëy diñu xamal ne ngoon gi nag waa parti bi nga xam moom la bokkal di Benno Bokk Yaakaar ñoom la fas yéene dajal yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko njiitu réew mi ma ngay calculer ko xool ak wàññi ngir bañ a amati jël ci jongante yi nga xam ne kon moom la ñu waajal yéenekaay bi diñu xamal ne la mu bëgg kay mooy lépp loo xam ne kon diggée na ko askan mu jéem a fexe ba def ko yéenekaay bi diñu xamal ne kay daanaka mën nañoo wax ne kon leçon locale yi njiitu réew mi moom mokkal na ko lool fi mu toll nii kay ma ngay waajal boppam ci li nga xam ne kon mu wàcc ci wàllu jongante igfm.sn ca la ni desandi waaye dañuy dem ca tribunal ba ca njaarim yéenekaay bi xëy diñu xamal ne juróom-ñett ñoo xam ne kon dañ leen a jiiñ ne dañoo faat doomu aadama ci koo xam ne kon aw fas lañu ko jiñoon ko sàcc yéenekaay bi ñu xamal ne mbooloo ma ñoo ko song dóor ko ba faat ko su naataw duñu fàttali fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru janvier wii ñu weesu ca foofe ca njaarim ca quartier Ndioufène foofe naka lañu ko jiiñee aw fas soo xam ne kon sàcc na ko mbooloo ma song ko dóor ko ki nga xam ne kon moom moo di borom fas moom ca saasa lañu ko teg loxo ak ñeneen ñaar yéenekaay bi ñu xamal ne enquête ba wéy juróom-ñett ci ñoom jàppaat na leen ci loolu nga xam ne kon moom moo jëm ci mbir mi teg nañ leen dungu siin ngir rek mën na xool ndax mbir mi ñoom ñoo ko def waaw wala de yéenekaay bi duñu ko nettil eMédia.sn moom nag
ba tey ma nga ca luñ ci mën di nemmeeku jamono ji coow li nga xam ne kon dox na ci diggante benn ko professeur EPS ak benn ko ndongo yéen kaay bi ñu xamal ne mbir ma nga xawee ca Ndakaaru foofee ca Point E jamono ji nag commissariat bu Point E ñoom ñoo teg loxo kii di xale bu nga xam kon daanaka daal dafa doon fitnaal lii di jàngalekat boobule yéen kaay bi duñu nettali mbir mën a mu demee ginnaaw EPS boo xam ne kon dañ ko doon ci benn ab bayal yéen kaay bi duñu xamal nag ne xale yi dañ faa nekkoon di football waaye nag xale boobee nga xam ne kon moom moo doon jàppanteek jàngalekat ba dëgër bopp goo xam ne kon def na ko ca lànk ba tax nag jàppante ga am ca yéen kaay bi duñu fàttali loolee moo tax ñu teg ko loxo su naataango duñu xamal ne fi mu toll nii kay ay jafe-jafe dëggantaan ca la nekk Dakaractu.com ca la nu koy jeexale mbas mi di coronavirus sunu naataango yi nekk ci internet bi ñoo ñu xamal réewum Sénégal niki àllarbay tey ji yembo ak ñaari fan ci weeru tubaab di weeru février atum 2022 réew mi lu toll ci fanweer ak ñeenti nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ñu ko amoon wér nañu limuñu kenn ku ci faatu fukk ak benn ña nga sooy taas mbokk yi ni kaayangoog dig di jëlëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye